ni nga ko waxee léegi rek taxaddi mooy li taxaw ci sa kanam dëkk la sëñ Sam wax na ko te bu la nërmeele rek doo jàll sa yenn projet du jàll kon lay doon sa ndam rek mooy nga nërmeel ko jéggi ko jàll. dañu may baal rek ma am lu ma ci jëkkee ndax lii dëkk yoon wi dara jiitu wute yi sëñ Tuubaa daaj bàyyi ko fi ñu dégg ay nit wala ak nit jóg ngir dajji loola ngir dajji ko te mënees naa wax ne sax ci la bokk wala suñu fan yi dégg nañu kuy wax xëy na wax ju yees la xëy na lu yàgg la wax ne sëñ Tuubaa dafa am nu mu daan jàngaloo alquran dañuy teg kaamil bi jukki ay jukki ku nañu jox la nga jàng teg ba kaamil bi àgg ñu xatma taxawaloon na ko ca gànnaar ci yenn jolof njaareem andi leen taalif xasida yu ñuy xatma ba mujj leen a jox taysirul asir ñu koy xatma di jànge noonu kaamil bi bis bu nañu jàng ñeenti kaamil suba bëccëg ngoon guddig àjjuma gu nekk ñu jàng ko juróom-ñaari yoon sëñ mat Lamin ne xekma bi ci nekkoon mooy day bëgg waxtu julli wu ne ànd akub kaamil nga xam ne juróom-ñaari kaamil yi guddi àjjuma gi mooy juróom-ñaari benn waxtu boobu ci semaine bi loolu yàgg nañ ko sëñ bi moo ko fa bàyyee woon njaareem ba mu ñëw Tuubaa ñuy wéyal loola ba fi mu ne nii juróom-ñaari kaamil yooyu guddi àjjuma bàyyee woon nañ ko ab diir waaye bërki démb sëñ Muntaxa joxaat na ndigal waa daara kaamil ñu tàmbaliwaat ko ba def nañ ko bërki démb bërki bi loolu lii nag ñu dégg jëmm ju ñëw ngir dajj ko ne jukki jox ki mu jàng mu ko noppee jàngu leen kaamil bi àggut ko ne la nga jàng doo nga jàng yéena di su ko bokk ma ne ko loolu bu dajj ko la ca Makka dana dajj ko la ca Madina dajj ko ndax noonu la ñuy jànge alquran nañ dem ci taraaweex yi jullik naafile yi ñuy def naar yi noonu la ñuy jànge alquran dañ koy séddoo kenn du ñëw naafile kaamil ba mu àgg te bu àggee yi dañuy jàpp ne kaamil bi mat na donte dañ ko séddoo jullit maanaam naafile gii ñu génn rek weeru koor wii ñu génn Makka amoon nañ juróom-ñaari imaam Makka séddoo kaamil bi di ko jàng guddi gu jëkk ga imaam Abdullahi al-Juhani moo tàmbali dem tuuti jox imaam Walidu Shamsaan mu dem tuuti bay bëgg a jeexal jox imaam Abdurahman Sudaysi mu tëj noonu lañu wéyalee njàng mi ba mujj bis ba ñuy tëj kaamil bi war a jeex imaam Juhani moo tàmbali jox imaam Bandar mu dem tuuti jox imaam Sudaysi mu tëj ba mu tëjee jàngaale xatmu bi wane ne kaamil bi àgg na te dañ ko séddoo Madina noonu lañ fa jàngi lañ ko fa wàccee ba kaamil bi jeex imaam Xudayfi moo tàmbali Salaaxul Budayri tëj ba ca mujj ga ba kaamil bi jeex noonu lañ ko defee jàng xatmu bi kon boo nee kaamil buñ ko séddoo jànguñ ko boo dajjee li fii da nga dajj la ca Makka dajj la ca Madina te ñoom nag duñ dajjee la ca Makka moom ñemewuñ ko loolu sax moo indi may tudd Makka waaye noonu na sëñ Tuubaa daa def loolu doy nañu sëkk soxlawuñ ci baneen dalil soxlawuñ ko ci loolu laa bëggoon a jëkk indi bu ko defee nag kooku doon wax loolu sax damaa defee ne li ma gën a jàpp mooy dafa xamoon ne sëñ Tuubaa daana jàngaloo noonu alquran wala mu fàtte ko loolu laa defee ndax moom xam na diggante sëñ Tuubaa ak alquran xam na ko maa ngi fàttaliku fin d'année 95 fin boobu maa ngi Azhar bu Thiès fa laa doon jànge fin d'année boobu Bambey lañ ko defee woon ñu woo élèves yi jiitu ci seeni classe yépp ñu ñëw Bambey ñu leen di joxe ne xel yàlla def ma bokkoon ca maa ngi fàttaliku keroog sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang rahimahullah wa radiya anhu moom ma joxoon sama neexal waaye waxtaan wa ci lu mel nii la woon sëñ alquran ak sëñ Tuubaa yu mel noonu moom mi moo doon def conférence ba keroog moom kon xam na sëñ Tuubaa ak alquran xam na ko xëy na nag daa fàtte ne sëñ bi wala xamut ne daana ko jàngaloo noonu yi bu ko defee sëñ Fallou nañ ko waxee taxaddiyaat yi dëkk yi ba ca jiitu mooy sunu jëmm noonu ni nga ko waxee noonu daanaka ñoo jiitu ci ñu dëkk sunu bopp ndax ñàkk a dégg murit gi ni nga ko waxee te murit gi di sëñ Tuubaa la mu woote woon ñaar la defar jëmmi nit ki defar biir gi defar biiram defar biteem mooy sëñ mu Mbàkke bu sa waxoon rek rabba qulubana wa ajsamana sëñ Tuubaa loolu la woote woon bu ko defee kon nag nu war a jihaat ak sunuy bakkan ba defar sunu biir
bu ayibi bakkan yi dañee rek bañ am xol bu sell jëflante bi dana mën a rafet ci wax ak ci jëf ndax màndargam xol bu rafet bokk na ci jëflante bu rafet ak bokk nag ak bokk lu jafee rafetal la lu jafe la day mel na ci balaax bi alquran sax moo tax sunu borom ba muy tudd ña nga xam ne ragal seen àq dana tax bis pénc boo leen seenee nëbbutu leen ba mu koy tudd mbokk na jëkk a tudd yawma yafirrul maru min axi soog ne wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa bani kon mbokk rafetal ko yombut sunu borom ci boppam nag fonk ko lool ba wax ne ana rahman xalaqatu rahim man maay rahman maa bind rahim ak bokk jële ko ci sama tur boole leen lu bare bare ci alquran wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan ak bokk dugg wattaqullah alladi tasaaluna bi wal arham ak bokk dugg kon bari na lu muy andi jëm moom sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sëñ Tuubaa miñ naan wax na ko léegi am ñoo xam dañuy taxaw ne amul mbokk am ñoo xam ne xëy na daana ko leen ci dugal am ñoo xam ne itam laneen la li imaam Ali waxoon kalimatu xaqin urida biha batil am na ñoo xam ne waaye sëñ bi waxoon na ne nit ki man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn man ngaa ëppale say bokk waaye mënoo leen a ëpp man ngaa raw say bokk waaye boo àndul ak ñoom saw doxin du jekk moom sëñ Tuubaa nag moom misaal la ci loolu mu wax sëñ bi digganteem ak i bokkam sëñ Fallu ni mu ko waxee sunu borom da ko defal tawfeexi bokkam yépp taxaw ci wetam ànd ak moom waaye ku ne it mu nangu lam bokk ak yow buy bind di ko bind mën nañoo dégg ci xissa yi nag lu wuuteeg loolu waaye mbind mi moom lii moo cay nekk borom sa mii tax ñu woote gis nga ca laatar maan ko ayyuha shaqiqu cheikhu Mouhamad Diarra yow mi ma bokkal ndey bokk ak yow baay am na baneen bu ne ko ila axihi shaqiqi maa ngi ko jëmee ci sama mbokk mi ma bokkal ndey ak baay leetar boobu ca la doon wax naan ko ca la ko doon waxee ne ko Ceerno ak Cheikh Anta ak mbokk yi ci des yépp nañ doon wenn say nekk ci sa gannaaw sëñ Mor Diarra la waxoon loolu walekun Ibrahimu wa Sidil Muxtaar wa gayruhu min al ixwaani minka fi amrin waahid leetar boobu gis nga maam Ceerno bu koy bind leetar ila axihi lay rek mu ne Ibrahima ibna walidi Ceerno sama doomi baay noonu la ko sëñ Tuubaa binde gis naa leetar boobu sëñ Mbàkke bu soo gis nga mu naan ko uusika yabna ammati wa xaali yow sama doomi bàjjan di sama doomi nijaay ndax loolu la doon ci moom mu koy tudd ba mu jeex ba ci jigéen ñi gis nga soxna Penda Diop dénkaane ba yuusi muridatahu zawjata ammi taalibeem waaye di soxnas baayam bu ndaw sëñ Tuubaa foofu la nekkoon kon ku ko xañi bokk it moom nangu ko woon bo day dafa mel na nag bokk na ci tawfeex yu ko sunu borom defal ak jàppandal yi la ay bokkam yépp nangul ko ne ci wetam loolu bokk na ci ay tawfeexam yi muy bind tudd lu bari yaquudu nit tawfiqu war ridwaan raafaqatu bi xidmati tawfiqa xaaliqina ak jàppandal yi ko yàlla defal nga xam ne nee na yàlla defal na ko jàppandal yoo xam ne lottal na kummaliya ab doxam yàlla defal na ko jàppandal goo xam ne ña gën a kawe gën a mat ci nit yàlla yi lottal na leen amuñ ko yassara lii mu yassirul asiri maa ajazal kummala fii masiri loolu jàpp naa ne bokkam yi ne woon ci wetam ci la bokk kam ak ca bokk yooyu nag tax ñoo daje tey jii di Maam Moor Jaara am na ay nattali yu wér yoo xam ne buñ ko tuddee danañu ubbil bunt ñu am lu ñu xam seen diggante xam na seen diggante lii leen yàlla boole ci kaw gi ñëpp di ko gis ñu bokk lépp am na la leen lu leen boole ci biir lu nit ñi xamut